بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala dellu si waat ci sunu hadiisu tey bi di hadiisu Abdullah mu ñuy jàngal azakay muuru koor ak lan mooy njëriñu azakay muuru koor. ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala. an Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma qaal farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne farataal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri azakay muuru koor azakay muddu koor tuhratan lissaa'imi muy nekk di laabal ki wooroon minal laxwi ci ay jëf yoo xam ne defoon na ko ci jëfu caaxaan wal rafasi walla ay wax yoo xam ne wax yu ñaaw la waxu caaxaan wa tu'matan lil masaakiin waaye dina lele tamit dina tax miskin bi woomle. man addaaha qabla salaat képp koo xam ne joxe nga ko génne nga azakay muuru koor bi lu jiitu ñuy dem di julli ji bésu korite fa hiya zakatul maqbula loolu de azaka boo xam ne la bu ñu nangu azakay muuru koor la bu ñu nangu. wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat waaye képp koo xam ne sàggan nga ba nga ko waroon a génne lu jiitu ñuy julli ji yow nga génne ko ba ñu julli jee ba pare yow de li nga génne moom sarax la rek mu bokk ci sarax yi nga xam ne moom nga doon saraxe chaque jour waaye du azakay muuru koor doonte du la wàcc. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo farataal yàlla moo farataal azakay muuru koor mu jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. azakay muuru koor mu nekk li nga xam ne dafay laabal ki wooroon dafay laabal ki wooroon ci ay njuumte yi nga xam ne dab na ko ci koor walla ay gàttañlu walla li nga xam ne ay rëcc-rëcc la ci wax walla ci jëf. waaye azakay muuru koor dafay bégloo miskin bi day tax xolam neex moom ki ñàkk ki waaye da koy woom loo tamit. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne génne nga ko lu jiitu ñuy dem di julli ji bisu korite yow de génne nga azaka bu ñu nangu. waaye ku sàggan waroon koo génne lu jiitu ñuy julli bisu korite waaye nga bàyyi ba ñu julli ji ba ñëw yow li nga joxe sarax la mu bokk ci sarax yi rek yi nga doon joxe waaye joxeetoo azakay muuru koor. kon asakay muuru koor comme ni nga xam ne
noonu la sujudu baada amee ci julli wala qabla nga xam ne dafay jangal julli bi da koy defaraat noonu la azakay muuru koor di defar sa koor li la rëccoon li nga gàttañlu li nga ci waroon def lépp te defoo ko ci soo joxee azakay muuru koor da koy daal di defaraat mu bokkut ak nag li nga xam ne dañ koy wax ni soo joxewul azakay muuru koor sa koor gi foofu lay yem du daal di yéeg ci asamaan loolu moom amut wala boog loolu moom wirul li wir daal mooy azakay muuru koor dafay laabal ki wooroon loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaye ñu xam ne mën nga koo génne benn fan lu jiitu julli gi su la neexee tamit nga génne ko ñaar am na ñuy wax sax su la neexee nga génne ko ñetti fan lu jiitu bisu korite kon dafa mel ne tey loolu moo nekkoon bind bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor mu nangul ñu suñu jaamu yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñu rëcc-rëcc te may ñu yeggale ko ci jàmm ñu fekke ko ay déwén yu bëree bëri defal ko mboolem julit haza wa sallallahu wa sallam